mbokk yi diggante Boy Waranka Jeex Jaamu arbitre la waan na ña ngay xeex jàppante nañ Boy Waranka jël na ko ma ngi koy bal lan la day xew Boy Waranka Jeex Jaamu génn na géew bi Jeex Jaamu génn na géew bi Jeex Jaamu génn na géew bi laa ilaha illallah Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu yóbbu na ko ardo ñaari yoon Jeex Jaamu ngi noonu taxaw ki nga xam ne mooy Boy Waranka ma ngi ca néegi ardo ya waaye ardo moomu bokkul ak ardo mi joxe soow ardo mi nga xam ne la bokkul ak ardo mi naan ardo kaay may ma soow pël bi baa nga ñëw may ma meew ardo mi boo gaañoo dem fa alcool bu saf bi moom lay jël def ko ci say bët ci sa fa nga dagg lay jël alcool bu saf bi lay jël def ko fa nga dagg jëlub mosuwaar def ko ci di ko riital ardo yow mi man ardo mi jaaxle naa ci mbiram waaye Jeex Jaamu ngi ni di waxtaan ak ab coach som coach baa ngi wax ak moom di ko ñaax waaye xale yi mbayaaroon foo leen féete ndax xale yi 300 000 lañ teg ci combat bi muy Talla bu Jeex Jaamu ak capitaine bu Pikine ginnaaw raay ku ne 300 000 nga teg ci combat bi Boy Waranka Jeex Jaamu Talla bu Jeex Jaamu ak capitaine bu Pikine ay waay ku ciy perdre ay waay Talla sa 300 000 yooyu boo ma ko abaloon ba ma am nu ma def ak moom ak màggal gi ñu jëm si ma war a dem Touba màggali dana baax waaye ci combat bi nga ko teg diggante Jeex Jaamu ak Boy Waranka laa ilaha illallah ku ci sa mbër daan da nga am 600 000 waaye Talla bu Jeex Jaamu ak Boy Waranka Jeex Jaamu door na ko door bu daal tuuse na ko de Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex door na Jeex Jaamu mi jeex na Jaamu de Jeex Jaamu mi yorut dalaay Jaamu laa ilaha illallah Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu mi lum yaru ci biti rek yara di ko na ko ci biir géew dama bëgg mbër mu xamante ci biir géew Jeex Jaamu ci biir géew leneen affaire la Jeex Jaamu ngi noonu moog Boy Waranka waaye Boy Waranka it mayu ko dara nee na ko fii muus du fi naanee ñeex Boy Waranka door na ko droite bu dal Jeex Jaamu Boy Waranka jàppante nañu Boy Waranka Jeex Jaamu jàppante nañu ci kaw ku ne combat bi am na ñaari nit ñoo xam ne ku ne 300 000 nga ci teg mooy 600 000 Jeex Jaamu ma ngi koy añ Jeex Jaamu ma ngi koy añ Jeex Jaamu ma ngi koy añ da ko bëgg a génne saako yi wala lu mu bëgg Jeex Jaamu Boy Waranka waaye Boy Waranka Jeex Jaamu da koo bal ñaari loxo Boy Waranka jël ñaari loxom korose ko ci biir loolu day tëj bal bi arbitre baa ngay wax ak Boy Waranka naan ko taxawal nga bëre Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu Boy Waranka ñaari mbëri ñoo nga ja Jeex Jaamu Boy Waranka luy xew laa ilaha illallah ñaari mbëri neexoo nañ ñaar ñii ay naataango lañ combat bi du mën a yomb de yombul ta du mën a yomb Boy Waranka day dellu ardo deret jaas arrêté gut ba tey Boy Waranka day dellu ardo
Jeex Jaamu jógee na Boy Waranka jógee na Ardo moo ngi noonu jëmaat ci biir géew bi Boy Waranka coach bi am na lu mu koy jox mooy protège-dents bi arbitre si la waat na combat bi diggante Jeex Jaamu ak Boy Waranka Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu Boy Waranka ñoom ñaar bëri nañ combat bu metti Jeex Jaamu door na ko tuuse na ko door bu dal waaye Jeex Jaamu mi arbitre nee na mi-temps arbitre nee na mi-temps mbokk yi ñaari mbër yaa ngi noonu mi-temps woon nañ ku ne dem ci sa coach ñëwaat mooy Jeex Jaamu ak Boy Waranka arbitre si la waat na combat bi Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu ak Boy Waranka Jeex Jaamu moo ñëwoon ginnaaw Boy Waranka la ñu jàkkaar lool Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu door na Jeex Jaamu door na Boy Waranka daw na jël na ko Jeex Jaamu Boy Waranka Jeex Jaamu maa ngi koy fàq ci suuf Jeex Jaamu maa ngi koy fàq ci suuf Jeex Jaamu maa ngi koy fàq ci suuf Jeex Jaamu lu mu bëgg plaqué Boy Waranka yëkkati na ko Boy Waranka yëkkati na ko Jeex Jaamu bañ na maa ngi koy songale laa ilaha illallah Boy Waranka daan na Jeex na Jaamu Boy Waranka daan na Jeex Jaamu Boy Waranka daan na Jeex Jaamu